déedéet. parce que li tax ñu laaj boobu sax mooy dafa am lu fi xewoon bu fekkee ne nag question yi seen bopp déglu leen man du ma mën a tontu. journaliste nga il faut ñu dem li ma bëgg a xool mooy parce que dafa am lu fi nekkoon Sénégal. ban question lay répondre nga xaw ñoo kii non xam nga yéen ay comprendre mais ban question lay répondre. voilà man li ma bëgg a laaj mooy ci ba léegi ci Guédiawaye ak famille présidentielle ni ñuy impliqué ci ay gestion yooyu dafa am lu fi xewoon loo xamante ni quand même sénégalais yi dañ ko doon ñaawul mooy jamono Abdoulaye Wade ak Karim Wade loolu moom moo tax quand même biñ la gisee Guédiawaye ñu bëri aussi xaw a njort ba tiit ci la xewoon sa xaw xewaat fii. waaw njort la woon mais pratique bi wane na ma Karim Wade duñ benn Karim Wade dem na élection bu gañewul sax benn bureau de vote man ma gagné vraiment très largement Guédiawaye gagné ko municipal gagné ko référendum gagné ko législatif gagné ko présidentiel donc mënuñ ma comparer ak Karim Wade vraiment c'est pas la même chose. Monsieur le maire ginnaaw bañ la nuyoo di la dalal yaa ngi wax sànq ci sa relation ak président Macky Sall li nga nekkee rakam junj nañ ko sànq ñuy naan ndax sa statut boobu noonu moom moo la permettre xëy na nga egsi fii nga egsi au tout début nanguwul woon ba nga bëggee nekk maire est-ce que jàppoo ni tamit dafa xañ na bëggoon a peut-être xam lii ñëw ci kanam. ndax yow en quelque sorte on peut dire que yow da ngaa permettre yenn ci ay détracteurs am ñi nga xam ne ay parti démocratique sénégalais wala Ousmane Sonko ñu mën a am xaj na benn base de campagne contre le président Macky Sall parce que am na ñu bëri ñoo xam ne bu ñu dégloo ay discours am moom Ousmane Sonko ni mu ko basé ci Petro-Tim ak yooyu ak ñeneen c'est parce que tout simplement yow rakku président Macky Sall nga est-ce que du yow yaa tax bu mu xaj na bëri ay noonu. mën na am loolu moom observateurs yi ñoo koy analyser waaye li ma mën a wax mooy li ñu tamit nga yow ci sa bopp nga mettre élection Macky Sall du tax man ma changer identité defi leneen il faut que ñu jël ma comme benn dëgg mooy lan mooy sama contribution politique fi nga xam ne foofu laa féete te wax naa leen élection yi ñu dem yëpp ca Guédiawaye dañ ko gagné largement dama yaakaar nag waa Guédiawaye ay sénégalais lañ yuy analyser comme sénégalais yëpp kon lii ngay wax bu fekkoon dafa am impact ci psychologie nit ñi kon Guédiawaye ba ma nekk milité foofu lay njëkkee waaye yàlla def na fa ma féete di politique liggéey nañ fa ànd fa ak ñeneen ba yàlla may ñu ndam. bu ñu déggee tam day mel ni yow Guédiawaye rek yaa koy gañe ñi nga àndal ak militants yi ñoom duñ ca leen yow yaay gañe lépp. dama terminé mooy man ak ñi ma àndal. boo bëggee dégg loolu dégg ko waaye boo ko bëggul dégg nag doo ko dégg. j'étais pas seul loin de là dama ànd ak ñu bëri vraiment ñu gagné élection yi te tamit am naa yaakaar élection yi ñu jëm intelligence politique boobu ñu amoon ba boole suñuy doole incha allah moom la ñu amaat yàlla mayaat ñu ndam. y compris d'ailleurs avec mon jeune frère Lat Diop. foofu laa la bëggoon wax samay conteste sa leadership lan mooy seen problème yéen ñaar. non amuñ benn problème surtout sinon que je crois que dafa am une certaine intelligence politique moom Lat Diop parce que boo ñëwee ci parti fekk leader bu taxaw sampu wax dëgg yàlla sampu bu dëgër nag macha allah. te moom tamit yàlla may ko potentiel may ko fit mu nangu séddoo alalam ak nit ñi pour mu exister il faut que mu jëm ma yëngal c'est tout à fait normal mais je suis persuadé. bu ñu yegsee ci li nga xam ne c'est essentiel muy élection ñun ñëpp dinañ retrouver ci parti bi. justement en parlant ko bëgg bëri nga ay sampoog ay dóor ay yooyu. mais xam nga nag doomu siin mënul bañ bëre. en tout cas maa ngi lay nuyu monsieur le maire di la dalal. wax nañ ko ci portrait bi ñu la defaral léegi DG caisse de dépôt consignation maire de Guédiawaye nga nekk bopp AMS am entité yu bëri yoo xamante ne yaa ngi ko yore loo xalaat ci cumul de fonction. bon cumul de fonction am na foo xam ne wax dëgg yàlla war nañ ko wàññi maanaam bëgg a yor ay postes de responsabilité yu bëri mais il se trouve que man maay tooñ sama bopp sax keroog naan maay champion cumul am na sama gars yi ma ne waroo ko wax ma ne ko non nit ki dañ lay jiiñ bu amee lu ciy dëgg da nga koy assumer mais en même temps il faut relativiser les choses l'association des maires du Sénégal kenn mënu ko nekk fekk nekkoo maire kon képp ku ko nekk rek def nga cumul parce que maire nga ba pare nekk président association des maires du Sénégal leneen li ci des nomination la waaye bu fekkee nag dañu bëgg a séparer fonction président AMS ak maire du sotti man personnellement am na poste yi nga xam ne dama yaakaar waruñ ko cumul parce que dafay xaw a difficile je considère que yenn ville yu mag yi soo ko yoree pour nekk membre du gouvernement dafay xaw a difficile très franchement mais en même temps nekk ministre wala nekk directeur général nekk maire
ci dëkk boo xam dafa am jafe-jafe dina yombal lu bëri ci waa dëkk ba parce que souvent ni ñuy fogee ne dëkk bi noonu la bëree cadre bi tolluwul noonu yëpp. am na ci ñi nga xam il faut que ñu cumuler certaines fonctions. yow li nga CDC lu mu jural askanu Guédiawaye fan lañ koy yëgee. mais Babacar da ñuy bàyyi ñu tam ñu roos tuuti. ma yokkal la ci Guédiawaye comité d'initiative des forces vives ñoom ñi ngi doon amal benn daje di waxtaanee li nga xamante ne moo leen naqari muy insécurité bi am Guédiawaye littoral bi nga xamante ne seetlu nañ ni que dañ koy brader. C'est ça. le fait que seen éducation wu doom yi demeewul noonu jeunes yi aussi ñi ngi ñaxtu liggéey donc est-ce que cumul bi taxul yow doo am jot pour lijjanti leen. éducation moom kenn du taxaw Guédiawaye di ma ci critiquer. ñoom ñu ngi koy ñaxtu de. ma ne xam nga ku bëgg a ñaxtu boo nekkee opposition mën na neex a ñaxtu. mais les acteurs de l'éducation muy élèves yi di parents d'élèves yi di enseignants yi man jox naa la liberté heure bu la neexee nga dem Guédiawaye interroger ñooñu. dinañ la wax ne suma mairie li mu liggéey ci éducation mosul am ci Guédiawaye amul sax feneen ci Sénégal. loolu nag li ko waral mooy ñun dañu am une passion pour l'éducation loolu moo tax initiative yu bëri ñu jël ko développé ko. quant à nag initiative bi nga wax yëg naa ko demuma ca waaye jot naa image yi gisoon salle bi d'ailleurs xaw a yaraax lool te li ma jaaxal. mooy gisuma fa. wax dëgg yàlla ñu waa Guédiawaye ràññee ñu tax ñu mun ma jaaxal parce que gisuma ko Malick Gakou mais kaas ci wàllu sécurité ak ñàkkum xëyum jeunes yi am na. ak lu ngeen ci teg lu ngeen di waaj pour indi ci ay solution ak surtout littoral bi. littoral bi laa bëgg a wax tuuti. parce que wàllu ndaw yi moom mbirum liggéey kooku kenn du ko jeexal ku nekk da ngay jéem rek. D'ailleurs, c'est pas la prérogative vraiment du maire de dire que je vais lutter et gagner le combat du chômage. Littoral bi nag enjeu la bu am solo. Pourquoi Guédiawaye dafa nekk territoire bu ndaw ak une densité de population extrême 17 000 habitants au kilomètre carré alors que Dakar motul sax 10 000 habitants au kilomètre carré donc foncier amatu fa lu dul la centaine d'hectares bi nga xam moom la ñuy woowee littoral wala bande de filao bu fa nekk mu am nag ay menaces yu mel ni tibb suuf yi gor garab yi waaye léegi dafa am beneen menace boo xam moo gën a garaaw parce que suuf si boo ko tibbee souvent géej gi dana koy indiwaat garab yi boo ko goree mën nañ ko jëmbat waaye nag spéculateurs yi jaay ay terrain ñu fay tabax ay kër tax nañ mu am tendance boo xam ne bu ñu moytuwul du baax loolu moo tax ñun ñu anticiper au niveau de la ville de Guédiawaye def benn plan d'aménagement depuis 4 ans di ko négocier avec tous les services de l'État mais je dois dire ici avec beaucoup de regret que très franchement les services de l'État n'ont pas totalement joué leur rôle jusqu'à présent ñun ville de Guédiawaye ànd ak population yi mënuñu am ñu accéder ci suñu demande ñu def un plan d'aménagement concerté et respectant les normes de l'environnement alors que en même temps ñu ngi gis ay spéculateurs di dagg ay terrain di ko jox ay fonctionnaires am na ci ay corps de fonctionnaires yoo xam ne tey jii am nañ terrain maa ngi koy rafetlu ndax ay sénégalais la par exemple impôt et domaine seen syndicat am nañ 4 hectares dagg nañ fa ay terrain tabax nañ ko kër ñenn ñi sax dëkk nañ fa. àndoo ci non dama ne ànd naa ci waaye rek dama ànd ci bu ñuy jox fonctionnaires yi nañu reconnaître aussi la collectivité territoriale mu am prérogative bi nga xam ne loi moo ko may de faire une politique d'aménagement. est-ce que yaa ngi ci waxtaan ak gouvernement bi. mais wax naa ba sonn wax naa ba sonn. boo waxee dañ la duñ la yenn saa duñ la déglu. dañuy yaakaar du man loo wax dañ lay déglu di. président nga waaye xam nga kon exemple bi moo lay won ne. nekk na ko président. may ngeen ko du rek lu neex la lay indil. yenn saa yi sax boo demee dossier bu jaaree fi mu war a jaar ba yegg fa mu war a yegg suñu gisee tur Alioune Sall dañ ciy dëggaat tànk tuuti. mais bon comme boobu la xaar leen ba ci kanam loolu tam parfois handicap la. dëgg la am nay avantage nag wax dëgg yàlla nekk na ko président man kontaan naa ci lool. comme yan déet du ma ko wax nag. non wax nga inconvénient yi ñëw ci avantage mais gisoo benn avantage bi mooy gisoo intérêt bi ngeen am pour inviter ma xam naa ne bu ma doon directeur général dong caisse de dépôt xëy na man maay daw sax di invité leen na fi gauche droite waaye yéen a ngi yàkkamti poser ay questions sa diggante ak Macky Sall parce que rakku Macky Sall la loolu intérêt la. et puis da nga def buzz aussi la preuve am na gëstu boo xam ne def nañ ko ci wàllu éducation. ak li nga xamante ni parce que point la boo xam ne ni dégg naa nga wax ci ñu poser la ci question mais dañ ko tëb. mais dama bëggoon ñu dellu ci pour peut-être permettre à certaines personnes. comme ni ko Bijou laajte ak ñeneen ñoo xam ne bëgg nañu xam sa taxawaay ci wàllu éducation ñu wan leen ci élément bi doog a dellu si waat tënk taxawaayu maire Guédiawaye ak éducation bi ci gox boobu.